bësal fii ñu bind s'abonner bësaat ko su fekkee abonné gu ñëw fii baaraam bi nekk bës seen. ñi ngi leen di nuyu yéen ñi nga xamante ne yéen a ñuy topp ci King Taalif. kii nag mi ngi tudd Kumba waaye moom nag dafa doon ku teel a ñàkk yaayam lool mu doon lu metti woon ci moom lool waaye mu des ak ki nga xam ne moom mooy baayam ci kër gi ak tàntaam waaye tàntaam am na it yeneen ñaari doom yu jigéen yoo xam ne ñoom la nekkal waaye daanaka ñoom ñëpp sorente wuñ ay morom lañ daanaka. ku ne xam na ne ñàkk yaay dafa doon lu metti lool ndax sa yaay di nga xamante ne moo la daan teete moom nga daan gis suy metti suy def lépp mu nekk ci sa wet di la dooleel di la dimbali nga xëy benn bis rekk gisatoo ko benn yoon su fekkonte ne sax di nga am ay mag yu jigéen walla yu góor yu la mën a defal waaye amoo ci dara rawatina nag nga nekk ak tànta joo xamante ne ju bon la lool mu lay fitnaal ci biir kër gi lool nag mel ne moo dal kii nga xam ne moom mooy Kumba. kii nga xam ne moom mooy Kumba li ko rey daanaka kii di tàntaam ji jugu ci ndax ay baat yu ñaaw yoo xam ne dafa daan jël di ko teg ci kaw ki nga xam ne moom mooy yaay Kumba di ko jiiñ li nga xamante ne moom mooy niti guddi muy dëmm ba waral loolu siiw lool ci koñ bi daanaka xajootu ci mu di ko jàpp di ko misère ak di xalaat lu demee noonu ba yàlla dogal sunu borom dogal mu daldi faatu mu wéy di dund ak ki nga xam ne moom mooy Kumba waaye ba tey bàyyiwul di jël baatu ñaaw yooyu di ko teg ci kaw ki nga xam ne moom mooy doomam ji di Kumba muy lu metti lool ki nga xam ne moom mooy bàyyi Kumba daanaka daawul nekk ci kër gi lu bari léeg-léeg day dem génn lu yàgg ay fan nga xam ne liggéeyam moo waraloon loolu daawul ñëwaat ci kër gi kii di doomi tàntaam ji nga xamante ne ñoom la bokkal nekk ci kër gi daanaka dañ ko daan kompaloo ak di ko jëw ak di ko reetaan di ko xas nawloowuñu ko daanaka li nga xam ne moom mooy mbalit rek lan ko defoon ci kër gi saa yoo xamee ne génn na sunuy lekk wala añ jot wala lu mën a doon duñ ko tibbal duñ ko may mën naa nekk ci kër gi sax waaye su añ jotee su añ bi taajee su ñëwalul boppam duñ ko woo te lu ci baree bari dañ koy ber boole kook di ko wax naan ko yow sa yaay ab dëmm la moo ñu fi naroon a jële far dee te yow nag képp koo xamante ne yaa ngi bokk mi ngi bokk ak yow lekk wala dara bokk ak yow kër gi sax wuuru te lii nga xamante ne moom la ñuy jiiñ Kumba mii de dara amu ci muy lu ñaaw te bari na loo xamante ne ay nit yoo xam ne ñu ngi leen di tuumaal lu mel nii ñu koy dund ci biir kër yi ba loolu waral na nag gan gu ñëw ci kër gi te nekk fi rek ñu daal di koy xamal ne ko moytul kee bis boo ko moytuwul day dina la fi jële ndaxte day yaayam loolu la fi nekki woon ba faatu moom doomam ji ci loolu rek la nekk jooy na ko guddi jooy ko bëccëg naqarlu ko waaye mënu ci dara mu xam ne yàlla sunu borom rek la jàpp ne ab natt bum ko teg la waaye su ko waree jeexal dina jeex ba tax mu muñ góorgóorlu booleetuñ ko ci njëlul kër gi su nuy lekk duñ ko woo lépp lu nuy def ñu génnee ko ci baset wicci waaye moom tamit mu tumuranke lool amutoon dara loo xamante ne dana ko jëndee lu mu lekk wala mu mën koo faje ay soxlaam li mu mujj def mooy jéem a wut dara loo xam ne dina koy génn di ko jaay ngir bu ñëwee ci kër gi di ci mën a dundale boppam di ci lekk di ci naan waaye teewul saa yu mosaana dajale su ñëwee su dencee xaalisam ñii nga xamante ne ñoom ñooy doomi tàntaam yi nekk ci kër gi de dañuy fexe ba xam fi mu ko teg ñu jël ko te du ñemee wax ñu di ko taccee ci kër gi boole ko ak di ko ñaawal léeg-léeg su daan dem di génn di jaay nga dégg leen ñu naan lekkkatub nit day xawma kan mooy jënd am njaayam wala nga koy lekk yow de ku la xam du jënd sam njaay wala mu koy jéem a laal mu doonoon luy jam xolam di ko naqari lool waaye mënulu leen dara mu muñ rekk te doyloo yàlla nekk ci li mu nekk ba am benn jamono ki nga xamante ne seen benn mbokk la
daal di ñëw ci kër gi. waaye bi nga xamee ne ñëw na ci kër gi nag mu daal di ñëw ngir seet si ndax dafa tolloon ci bëgg soxna bëgg ko mu takk. waaye bi mu ñëwee nag mu daal di sol yére yu rafet a rafet daal di yor ñaari téléphone yu seer a seer gaare oto bu rafet ci buntu kër gi. waaye bi mu dugg ci buntu kër gi daje ki nga xam ne moom mooy Kumba. waaye nag fekkoon Kumba moom dafa doon jigéen joo xam ne ju rafet la mu daal di solu ngir dem di jaayi. bi mu ko gisee daal ne fii day moom rafet na lool, waaye waxu ko dara mu daal di dugg ci kër gi. tombeek jamono boobu ki nga xamante ne moom mooy wayjur Kumba ak ñoom xale yi mi ngi ci kër gi. ki nga xam ne moom mooy tàntey Kumba daal di gis kii xam ne kii day ku riis la, waaye bi mu ñëwee mu xamal leen ne leen soxna de la bëggoon. waaye ki nga xam ne day moom la gis te muy génn ci kër gi day ci kaw bi mu laajee ki nga xam ne moom mooy baayam ba waxtaan ak moom ba mu xamal ko ne ko kooku mooy Kumba, mu xamal ko ne ko kooku day doy na ko te moom la bëgg. kii di tànte ji nag xol bi daal di fudd mu am lu ko naqari lool ci lan moo tax ku riis kii nii di bëgg ki nga xam ne moom mooy Kumba. mu daal di taxaw tànk temm ci ne day yàq. daal di fexe ba gis ko xamal ko ne ko yow day kii nga ne moom ngay bëgg xanaa xamoo ne moom day nitu guddi la. yaayam day loolu la fi nekkee woon ba keroog muy faatu, te moom mii day na nga xam ne bis boo ko takkee bu dugal ko ci saw askan de na nga xam ne foofu dana ko tas. bu la neexee nag nga dugg, waaye soo duggee lii ma la wax di nga ko xam. fexe ba jaxase xel mi daal di fexe ba xiirtal ko ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay doomam ki nga xam ne moo ci mag. mu mujj daal di dugg ci kooku. bi mu ci duggee nag ñu daal di ko koy may mu dem daal di sëyi. Kumba yëg na loolu, waaye mu daal di muñ rek te gore jàpp njàmburam. bi ñu demaatee ab diir bu gàtt am keneen koo xamante ne dafay daal di ñëw ca kër ga di bëgg. waaye bi ñu ko gisee yére yi mu sol xaw naa doon lu xeebu te doyadi lool. boo ko gisee daal danga naan kii moom yorul dara. ba tax na bi mu ñëwee di ñaan si ñu gis ko ay yéreem ak ay dàllam. ñu daal di toog fi nga xam ne moom mooy fi ñu toog war a waxtaan. kii di bàyyi Kumba mi ngi toog ak tàntaam ak geneen rakk ju jigéen ji nga xamante ne moom moo ci des te sa yéegul. waa ji xamal leen ne leen man day dama daal di bëgg soxna, te nag tegtal nañ ma ci sa kër gi, waaye yow mi nga xam ne day yow yaay borom kër gi koo ma tànnal day jàpp naa ne dana baax ci man lool. ki nga xam ne mooy seen wayjur daal di leen di xamal ne leen kii day comme dafa bëgg soxna te moom day ku baax la bëgg, te képp kun ko jox ci yéen ñi day mën na koo yor, nee na yor bu baax. may laaj ci yéen ñaar ñi ana kan moo ci bëgg kii ngir ma may ko mu daal di koy sëyal jaamu ji yàlla. doomi tàntey Kumba ji daat ne joxal Kumba, kii kay Kumba mii dong moo ko mérito, moom kay moo yey ne ku mu am baax na. man mii ak sama melokaan kan moo may kii nii. ñu laaj Kumba ne moom day kun kom jox rek kii di wayjuram baax na, dana ànd ak moom te dem sëyal ko te yàlla tax. yàlla dogal ñu daal di ko koy may mu daal di dem sëyi. fekk ne ki nga xamante ne moom moo njëkkoon a ñëw doon ñaan si day ñu yaakaar ne borom alal ju bare bari la. bi muy ñëw de lim leen wan ak li am dafa bokkul, ndax bari na ci góor ñoo xam ne suñ la bëggee lin lay wan ak li am dafa bokkul. fekk moom doonul woon ku yor dara kee nga xamante ne xaalis moo ko ci dugaloon ba mu dem ba dugg ca, ba mu demee ba nga xam ne wóor na ko ne amut lii, waaye tamit fekk ne keene moo ko bëggoon a gën a bëgg a génn ci sëy bi, ndax kee mënta togg, mënta fóot, mënta raxas, mënta yàq, mënta def dara. kii di Kumba nag ki nga xam ne moom moo ko takk ba muy ñëw dafa daal di wane ne amul dara, ndax xool koo xamante ne intérêt àdduna ak alali àdduna du ko tax a sëy, ngir yàlla rek moo koy tax a sëy. ba tax mu melokaanoo noonu. fekk yàlla sunu borom day da koo dénk teraanga ju bari ba mu doyle lépp, ay oto ki kër ak ay palaas ak lépp sunu borom da koo daal di dénk. waaye bi Kumba demee lay soog a xam loolu, mu daal di fay toog sëy wéy di dund ci teraanga jooju ak bànneex boobu sunu borom tàmbali koo teral, tàmbali koo fay, jeexal ab coonoom. waaye kii di tàntey Kumba ji dey
seen baay ñoom ki nga xam ne ñoom ñooy kumba dafa daldi mujj faatu. kii di tàntey kumba ji ñaari doomam yi kenn ki delsi na kenn ki am na problème mu bopp, waaye nag ki nga xam ne moom moo delsi jéebaane nan ko fépp ba xam ko ne kii de ku ko takk doo am jabar, ba tax na mu toog ci kër gi mënta sëyi benn yoon ndax deram yàqu na fépp ci ñàkk a set ak ñàkk a mën a togg ak ñàkk a mën a toppatoo boppam ak ñàkk a man dara, ba képp koo xam ne rek gis na ku ciy bëgg a dugg danañ ko wax ne ko kii ngay dugg day boo ci duggee di nga sonn ba tax mu génnaat ci. seen tànta yorul dara ñuy wéy ñoom ñëpp di dund lu metti ca kër ga, daanaka léeg-léeg bu ñu añee duñu reer, bu ñu reeree duñu ndékki, nga xam ne àqi kumba tàmbali nee na dal. kii nga xam ne moom mooy kumba doon muñ te yàlla tax góor-góorlu nekk ci lim war a nekk ñu koy tuumal lépp, tey jii mi ngi wéy di dund ci bànneex boo xam ne amul fenn fu muy yam. kon nag lépp lu waay rendi na nga xam ne ci sa loxo dongu lay nàcc. jërë ngeen jëf.